وعلى آله وصحبه وخير خديمه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. nuyoo bi ñu koy jooyal ci kilifa yi mu di Cheikh Mouhamadou Mountakha jéggul ci kàddu yi di jéggul yi itam fukki fan yeeg benn ci novembre ñu ko doon feete wax dëgg yàlla mu doonoon victoire wu Sénégal yépp bu ko tëdd ci jógee ci géej gi li tax ñu koy jéggul nag mooy yëngu ba ak ndaw ñi ndax fi nu ko defee ci Daaru Manaan ci Touba doon ci sargal xalifa bi ñu ngi ciy sant bu baax ci sant sëñ bi ñépp bëgg nañ ci waaye nag dañuy bëgg incha allah bu ñu ko fekkee wet ak jàmm ñu koy defee njaareem wala yooyu ndax itam daal war ma ji waaw njaareem yaatu na te am na spirituel am temporel et bu ñu seetloo ca virage ba dama ba ca virage ba fi fleuve bi daan jaar li féete si yoonu Touba loolu mooy spiritualité bi la féete na rek na xam na ni au temps des colons l'administration française sénégalaise foofu la ñuy installé wu woon kon defe naa ne bu dellusee man nañ koy defee njaarim ndax itam nag njaarim la yow waxe woon ni kun fa yakunu bi ban sa Chine min rabbil habibi ila abdil mahbubi tàmbalee ko kataba rabbi lahu anniya muhibbu li zikrihi wallahu kulliya yuhib ca la waxee madda liyal xaqul mubinul xaqa bil xiyaaran ulama araqa kon ginnaaw bi ñu sante sëñ bi jéggul yi itam yëngu-yëngu ba ak xerteeg ndaw ñi ba noppi nu war a wax ak nag waa réew mi yépp bu ñuy wax ci ku tedd ki daanaka jarul ñu naan murit jarul ñu naan tijaan jarul ñu naan catholique ku tedd ki pour ñëpp la ngir irham jami al wara moo tax bu ñuy wax dañ naan sénégalais yi ak sénégaliyuun wa sénégaliyin góor ñeeg jigéen ñi si xaaran wa kibaaran ñëpp la ñuy waxal ku tedd ki pour ñëpp la ñu bëgg rek ñëpp xam ni jëloo sa xel yi jot na sëkk ci Matlabul Fawzi da ngeen Ibrahima Khalil Moustapha Hafsa waaw li mu développé fàttali Matlabul Fawzi ni keroog ci bis bi ñu ngi koy sant di sant kilifa ya fa teew yépp di sant ñi nga xam ne amoon nañ yéene te egsi wuñu di sant njiitul réew mi di sant wasiru daaxiliya ministre de l'intérieur waaw cant day am cant yoo xamante ne bi bu jaaree ci kilifa bi ñëpp jot nañ ci spirituellement bu demee ci xalifa bi ñëpp jot nañ ci temporellement bu demee ci président bi ñëpp jot nañ ci loolu la ñu woon mënuñu ko ñàkk bañ a gaaral ba noppi nag ñëw wax ci wetu temporel waaw ndax itam lu ñu ñor mim réew jamono bi ñu toll wax dëgg yàlla soxla wuñu fii li ñuy tuddee intixaabaat élection déedéet soxla wuñu ko fi lan daan soxla vérité absolue la ñu wax de waaw dëgg la yi fii xew yépp ci vérité relative lay xewe waaye nag wax naa léegi bayit bi ca bam sachet ca xasida ba maddaliyal xaqul mubinul xaqa bil xiyaaran ulama araqa ku tedd ci ndem moom laa li yàlla jox vérité absolue ba savant yi bu ñu doonee savant dañu koy soog a soxla mu doon seeni escalier wax naa ko ci léegi dawlatul xaq moo jot ci réew mi état de vérité moo jot état de vérité nag mënut a ñàkk ay réforme wala référendum président bi ñi ngi koy ñaan mu wax ak ñi mu ko seqal ñu dee ay responsable politique ñu xam ni réew mi fi ñu tollu laajul ay élection présidentielle li mu laaj mooy wax ak peuple bi référendum la laaj ba xam waa Sénégal nangu nañ projet de société ku tedd ki wala nanguwuñu ko ma ko laaj Sénégal yi le réalisme africain une nouvelle doctrine une nouvelle pensée tirée de l'enseignement de notre sauveur ici-bas et dans l'au-delà na ko laaj Sénégal yi nañu ko laaj Sénégal yi ba xam nangu nañ loolu bu ñu ko nangoo ñu def ay réformes changer constitution bi
bu ñu ko nanguwul bu fekkente ne nee nañ élection yi ñu daan def rek ni ñu ko daan defee la ñu koy defee noonu on est prêt pour choisir un candidat boo xamante ni bi dafay accepter suñu projet de société. pour ñu gagner élection yi dès le premier tour. ndax Touba d'abord moomu ñoom wasalaam.